وخير شفيع خير من جاء يصلح يقولون لا تخرج لسقم ومحرمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokki ñi ngi leen di nuyu di leen ziyara di nuyu le khalife général de Medina Baye Seydi wa Mawlaya الشيخ Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Mawlaya الشيخ Ahmed Tidiane Alioune Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Seydi wa Mawlaya الشيخ Mouhamadul Mahi Alioune Cissé, di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Mawlaya الشيخ Mouhamadul Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ngi dellu si waat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñi fas yéene def suñu fukk ak benneelu dars. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan واستحضرن شيخك المربي كذاك شيخه بدون ريب. Remember the image of your spiritual guide as well as that of his spiritual guide without doubt. Ayez en mémoire l'image de ton guide spirituel ainsi que celle de son guide sans aucun doute. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mu ne wastaxdiran yow taalibe bi na nga teewal cheikhaka al murabbi sa sëriñ bi lay yar jamono ji nga xamante ne yaa ngi def sa zikr tijaan. kadaka niki noonu cheikhuhu sëriñam biduni raybin ci lu amul benn sikki sàkk. mbokk yi saaxibul faydati ibrahimiya Barham ibnu Abdullah mu ne yow taalibe tijaan bi jamono ji nga toogee di def say azkar na nga fexe ba teewal ka nga xamante ne mooy borom tariqa bii te mooy cheikhina Ahmed Tijani, waaye itam nga teewal sëriñu cheikhina Ahmed Tijani te mooy yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te loolu boo koy def nag bul ci am benn sikki sàkka. ñu fekkaat feneen foo xamante ne Mawlana Cheikh al Islam dafa ne fa barhamu yati zairan mutawassilan wa mustashfian arjuka fi lqabri xaadira. baay mu ne man barhamu dinaa ñëw ci yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di aji ziyaare ko, waaye itam di aji tawassul ci moom, waaye itam di aji ñaan mu doon koo xamante ne dina ma rammu, ba tey itam mu doon koo xamante ne dina teew ci sama biir bàmmeel. lii lépp nag lu la koy may mooy nga teewlu sa sëriñ bi nga xamante ne moo lay yar ci tariqa tijaan mu joon ab jokkukaay ba nga mën a jokku xaqan ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñi ngi ñaan yàlla may ñu ko ñun ñëpp. mbokk yi ñi ngi leen di sant leen gërëm. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.